حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه amma baad. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ajuma ji jàll noo ngi doon tudd tomb bu am solo ci jëf te mooy al ixlaas, mooy sellal. di tudd tey jii yenn ti màndarga yoo xam ne waroom xam-xam yi ñoo ko yaxal ci seeni téere ngir jublu caa jàngale ak di ca wane ne yi màndarga kuñ ko seetlu ci moom rek ba yeboo ñu xam ne ci ñi sellal lañ koy mën a boole. sunu borom subhanahu wa taala nag mooy méngoo mbiri biir yi, waaye li nga xam ne man gis na ko xam ci kaw kuñ gis loola ci moom dañuy jàpp ne kii kat na ko yàlla sa borom saxal ca lu baax loolee muy nekk, waaye ca ña sellal la bokk. ba jiitu ci màndarga yooyu mooy nit ki doon koo xam ne lu baax tasaaroo rek mooy yitteem, dëgg feeñ dong mooy li nga xam ne moom la bëgg ci ab xolam. nit ñi tàbbi ci diine yàlla ji xam dëgg gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala dëgg gi yonent yàlla muhammad indi, loola dong mooy yitteem. moo xam jaare na ci loxoom yàlla jox ko xam-xam mu mën a jaare ci kàddoom mu leeral ko, wala sax mu jaare ci kàddu keneen. ñaar yooyu lay yemale, ndax yitteem dëgg-dëgg rek mooy na lu baax tasaaroo, yitteem dëgg-dëgg mooy lu bon na néew. moo xam ci effort yi boppam la koy defee, ay góorgóorlu boppam, wala sax mu doon loo xam ne ci keneen lay jaar. day doon nit koo xam ne semb yi nga xam ne dañ koy sembal lislaam, su fekkoon ne yàlla da koo jaare ci loxoom ba mu sotti itam, su doon ne nit ña ñàkk gi ñàkk xam ne moo ko def yëg na ko itam du ko wàññi dara, ndax moom ba muy def nit ña daa taxutoon, nit ñi dañoo taxutoon muy def. mën naa taxaw lu rëy rëy ci lislaam loo xam ne mën naa ànd ak sax ay nit ñu ànd di dox ba romb loola, nit ñooña xamuñu ne moom mooy ki ko def te du bëgg ci xolam ñu xam ko, ndax ka taxoon mu di ko def gannaaw xam na ko muy sunu borom subhanahu wa taala, loola daf koy daal di doy sëkk. loolu nag buñ ko xoolee dañuy gis ne nekkut lu yomb, defut lu yomb. ndax lu tax? nit bakkanam ci boppam daa bëgg di am ab cër buñ koy sédd, daa bëgg di am cër buñ koy bàyyi xel, di ko tudd ci yenn yi daf koy bëgg lool. borom bi subhanahu wa taala xamal nanu ne bakkanub doomu aadama saa yu nekk rek daf koy digal loo xam ne lu ñaaw la, da caa dëkk inna nafsa la ammaratum bi suu. buñ demee ca salafu saalih ñu jël kenn ci ñoom al imaamu shafii rahimahullah, ku ne xam na ne li mu liggéey ci lislaam, ku ne xam na li mu taalifal lislaam di ay téere yoo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy jariñoo. bokk na ci téereem bu siiw boobi ci wàllu usul ar risala, waaye daf daan wax moom ci boppam naan wadittu anna al xalqa taallamu hadha al ilma alayya ala an la yunsaba ilayya minhu xarf. wadittu anna al xalqa taallamu hadha al ilma ala an la yunsaba ilayya minhu xarf. li nga xam ne ngéejoo woon naa ko day mooy mbindeefi yàlla yi xamlu ci man xam-xam bii nga xam ne yàlla da koo jaare ci man, waaye nag duñ ma ca askanale wenn araf, duñ ma ca askanale dara naan lii imam Shafii moo ko def, lii imam Shafii moo ci doon góorgóorlu.
loola daf ko daan wax. daana wax itam naan man de saa boo xamee ne yàlla dogal na ma jàkkaarloo ak doomu aadama ñuy gëstoonte ci wàllu xam-xam kenn ku ne di wër dëgg ci njëlbeen gi rek ci ndoortale li may bëgg ci saa xool mooy dëgg gi feeñe ci làmmiñam su ma soñoon dëgg gi ci làmmiñam lay feeñe nga xam ne kooka dëgg dong moo ko itteel waaye du bëgg sax dëgg ga jaar ci aw làmmiñam ñu naan kam doon notanteel kat kam doon wàqanteel kat moom moo ko mujj not. moo tax benn boroom xam-xam day wax ne al imaamu Shafii day mësta jàkkaarloo ak kenn di gëstonteeg moom ci wàllu xam-xam lu may nga xam ne kooka danaa ko yërëm ndax kooka day mujj mel ne ab cuuc ci kanamam. al imaamu Shafii day mel ne ndegment di ko wan di indi ay lay yoo xam ne day leer naññ te kooka du mën a tontu loola dara mayu ko lu may da caa jubluwutoon a feeñ yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek la ci jublu woon a feeñal ak lislaamam. mbokki jullit yi xoolal kii nga xam ne tey mi ngi ci benn barab ñu xam ko fa ci wàllum njàngale moo xam ca jàkka ja lañ ko xam muy def ay waxtaan di def ay waare ñu dem ba jëmmi jamono jeneen waaye ñëw fa joo xam ne da koo gën a dégg fiq da koo gën a xam lam doon jàngale taxaw fam daan taxaw di wax lam daan wax xoli doomi aadama yi mën naa am kooka da koo ëpp ak sellal xoli doomi aadama yi jàng jëm ca kooka day bu ko suñ borom yàlla dimbalewut da ngay daal di gis mu daal di tàmbalee feeñ ci ay kàddoom da ngay daal di gis mu tàmbali di wàññi kooka moo xam bi tariqa mubashira lay doon wala gayri mubashira léeg-léeg mu ne diw day waare mën na ko lool waaye du boroom xam-xam diw day mën naa waare lool waaye déggut diine diw day amut ak sax lufut ci wàllu xam-xam léeg-léeg sax mu jaar ci tur woo xam ne turu mu jaradam rek lay doon mën naa am doomu aadama yi kooku sax lañ koy wooyee moom du moo ko sàkku ci moom maanaam ngir jublu koo màggale xam-xam waaye moom buy jaar ca turu kese mo rek lay jaar di ko sàllalu ngir rek bëgg a wane ne kii daal moom wax dëgg yàlla taxul mu demee noona. mbir mii ñuy waxtaane am mbir la moo xam ne mu yéeme la koo xam ne yàlla wéeralut sa xol dëggantaan ku yàlla saafarawut dëggantaan lu mel noonu mën na laa dal ku ne xam ne diggante al imaamul Buxaari ak sëriñam ba koo nga jàngat da nga yëg ne loolu day lu mën a gaar doomu aadama la. al imaam Buxaari ba mu wëree gox yépp jàng xam-xam sonn ca lool ba ne cëpp ci ab dëkk boo xam ne kam fa fekk kooka daa bëggoon nit ña xam ko mu aajal ko nit ña ne leen kii kat boroom xam-xam la damaa bëgg mu jàngale ba mu jàngalee ñoom xam nañ xel ne kii moo raw seenub sëriñ kooka ci ak mbaa xam ne ko damaa bëggoon nga beru di jàngale man tam may jàngale ndekete nit ña xam gu ñu xam ne kii moo sut seenub sëriñ tax na bu ñu xëyatee daanaka ci moom la ñuy jëm moom dem naa dem ba bu toogee daanaka du gis kenn loola jural ko mu far tuumaal imam Buxaari ngir lan am na lu nekkoon ci xolam loo xam ne mën naa am jamono bi imam Buxaari ñëwagul ci dëkk bi loola feeñagutoon waaye loola daa daal di génn daa daal di feeñ loola nag wax dëgg yàlla dafa dàqonte lool ak li nga xam ne mooy ixlaas mbokki jullit yi ki nga xam ne yàlla may na ko ixlaas nit ña màggal ko ak ñu ñàkk koo màggal ñooyam fi moom nit ña noonu ko ak ñu ñàkk koo noonu ñooyam fi moom li ko itteel dëgg-dëgg mooy na yitte woo xolam di ko defar na yitte woo ay jëfam di ko defar ay yéeneem na doon déene ju sell digganteem ak boroomam subhanahu wa taala loolu kott mooy yitteem su ñëwoon ci benn barab fekk fa mbooloo mu dul jeex mu jàngal leen ak mu ñëw fekk fa kenn ñooyam ci moom boo yëgee ne maanaam fi nga gën a saware mooy mbooloo ma bari waaye bu dee ñaara ñëw doo mën a ñëw su boobaa yëgal ne am na lu nekk ci yow loo xam ne lu mat a xoolaat la lu mat a bàyyiwaat xel la mbokki jullit yi buntub ixlaas ab bunt la boo xam ne kenn ku nekk war na koy nafaraat ndax sunu borom subhanahu wa taala ku ne xam na ne li mu wax ci alquran leer na nañ mooy moom li muy jël ci jëfi doomi aadama mooy la ca doomu aadama moom la ko cay doomu aadama moomale moom kese yàlla li muy jël ci jëfi doomi aadama mooy la ko ca doomu aadama moomale moom kese ala lillahi diinul xaalis borom bi neen nit ñi li ma leen digal mooy ñu sellal diine ji jëme ko ci yàlla dong di taxawal julli di joxe azaka loolu mooy diine ji xocc ji wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dalika diinul qayima mbokki julli di ab muxlis ab sellalkat foo ko fekk jëfi biiram
boo ko xoolee dëgg-dëgg sax mooy gën jëfi yi nga xam ne moom lay def ca kaw donte jëf yëpp dañ ko war a def na ko yàlla sa borom santaane waaye bu làqoon ni muy jullee nit ñi di ko gis nii mu nekk julli gu rafet bu làqoo goo xam ne moo gën a jub googa sax lay def ndax xam gu mu xam ne fii kat doomu aadama amatu fi woon fii kat suñu borom subhanahu wa taala rek la jàkkaar lool saa boo xamee ne nag boo jàkkaarloo ak mbooloo ma na ngay defee moo xam da ngay joxe moo xam da ngay julli moo xam noona mooy gën a rafet boo wéetee yow dong su boobaa bay boo nga daal di tuumaal sa bopp te xam ne kat am na loo xam ne manqué nga ko te mbokki jullit yi sunu borom yàlla bi muy wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko ñii nga xam ne dañoo bëgg bu ñëwatee ci sab jataay nga toog ak ñoom dong dàq ñee nga xam ne dañoo doon ñu ñàkk àddina maasuk bilaal gi maasuk amaar ibn yaasir borom bi nee na ko loola bu ko def wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha ñi nga xam ne ñi ngi jaamu seen borom yàlla ci suba ñi ngi jaamu seen borom yàlla ci ngoon li ëpp solo ci jaamu gi mooy yuriduna wajha jëmmi yàlla dong nga tax ñuy def la ñuy def sunu borom subhanahu wa taala nee na ko ñooñu donte yéefar yaa ngi sàkku buñ bëggatee ñëw ci sab jataay nga dàq leen ñu dem ne diis bañ ñëw ba àggal ndax dañoo ñoom niñ jàppe woon seen personnalité mënuñoo toogandoo ak ñu mel noonu borom bi ne na ko loola bu ko def ndax ñii li ma soxla ci ab jaam mooy jaamu ga ànd ak sellal loola la ñuy def wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha daa di ne ko ñii day seen mandaxem ëllëg sa yoon nekku ci maa alayka min xisaabihi min shay yow itam yow muhammad sa mandaxem ëllëg seen yoon nekku ci wa ma min xisaabika alayhi min shay'in fa tatrudahum loola boo ko defee dàq leen ngir bëgg ñu am personnalité di toog ak yow ñu ne muhammad kan ma ngay toog ñu am personnalité loola ca tooñkat yi ngay bokk yow muhammad fa takuna min az-zalimin borom bi ne ko man maa jubloo fitna laate ñenn ñi doon ay fitna ci ña ca des wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu haa'ulaa'i manna allahu alayhim min baynina maa jublu ñenn ñoo xam ne ñoo ëpp daraja ña ca des ñañu ëpp daraja ñoom di leen gën a jëriñu ci li jóge ci man loolu man maa ko jublu man maa jublu ñi nga xam ne ñoo ëpp daraja ña ca des ci wàllu alal ci wàllu adina ba noppi li jóge ci man nga xam ne ci loolu la ñuy demee àjjana loola ma xiir ca ñooñee mu gàllankoor ñële ba nga xam ne ñoom duñu mën a toogandoo ak ñii loolu wax na ko ci suratul kahfi nee na ko wasbir nafsak maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha na nga muñal na nga téye sa bopp muñ loo man ndax toogandoo ak ñu mel noonu daa xaw a métti loolu moo tax yàlla di sàkku ci moom muñ na toogandoo ak ñoom wasbir nafsak maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha nee na ko ñooñu bu ñu toogee sax say gët bu mu leen jéggi di xool ña ca des wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayata addunia wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta ñi nga xam ne dama sàgganal seeni xol ba duñ ma fàttaliku seen xol yépp addinaa ca fees dell ñooña bu leen topp ci lii nga xam ne moom lañuy sàkku borom bi subhanahu wa taala buñ fàttalikoo danañ gis ci alquran aw saar woo xam ne ka tax mu wàcce ko ku ñàkk solo la ci wàllu zahir ku ñàkk ay moyen la ci wàllu zahir muy abdullah ibn maktum nga xam ne silmaxa la woon bisu borom yàlla di àddu ci mbiram sax wax na ci moom loo xam ne moom ci boppam ca booba lay soog a xam ne loola noona la tëddee ndax daa jóge fu sore xol bi li ci nekk mooy xam lu diine yàlla ji fekk na booba muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog a kàngami makka am yaakaar lool ci ñii danañ dugg ci lislaam mu jóge ca àll ba rek ñëw agsi ànd ak ku xëram ànd ak ku bëgg yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan taxul mu yàkkali ko lool taxul mu ubbi ko lool loola suñu borom yàlla daf ko caa yedd ci alquran daf ko caa yaraangaal ne abasa dama baat boobu laay wax ne moom mii nga xam ne silmaxa la bu ko yàlla waxutoon du xam ne muhammad bi muy ñëw nii la meloon baat bi yàlla wax ne abasa ñëkkal na kanamam moom silmaxa la mënta xam ku ñëkkal kanam ak ku ñëkkalul kanamam waaye kanam gi yonent yàlla muhammad ñëkkal ngir lan silmaxa si nga xam daf koo ñëwal moom la suñu borom di indi ci alquran di ko wax ne abasa wa tawalla muhammad day ñëkkal na kanamam ke muhammad day du mooyu na kañ an jaahul ama ba ko silmaxa sa ñëwalee muy abdullah ibn maktum borom bi ne ko ma yudrika la'allahu yazakka
lan moo la xamal ne ndax moom li ko taxoon a jug du woon lenn lu may bëgg a sell diggam ak boromam aw yadhakkar wala muy ku bëgg a fàttaliku fa tanfa'uhu dhikra nga xam ne li ngay fàttali ci yàlla dana ko mën a jariñ amma ñi nga xam ne ñoom soxlaaluñ yàlla sa borom subhanahu wa taala dara daa mel ne la fa yàlla ñoom itteelu leen alxuraan yitteelu leen diine yàlla ji yitteelu leen ñooñu nga toog nag fas yéene wax ak ñoom maanaa li jëm ci say waxtu yépp nga jëme ko ci ñoom amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a kii nga xam ne moom bi muy ñëw mi ngi dëgg tànk yu dëgër a dëgër yas'a te xol bi li ci nekk mooy loo xam ne kum nekk ci sa xol buñ la fàttalee nga fàttaliku sa yadhakkaru man yaxsha la yàlla wax ci alquran sa yadhakkaru man yaxsha te moom bi muy ñëw huwa yaxsha ba noppi yow fa anta anhu talaha kalla su borom yàlla yedd ko moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam lana tax mu yedd ko mooy jëmm joo xam ne bi muy ñëw yàlla dong ko tax a jug yàlla dong ko tax a jug mu jàkkaarloo ak ñeneen ñoo xam ne xëy na sax moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam danga naan ci ni ko yàlla sa borom bindee soxla wut ci ñoom addina waaye nag dañoo doonoon ay kàngam yoo xam ne amoon na yaakaar ci ne buñ duggee ci lislaam lu bëree bëri ci lislaam mën naa dëgër waaye ànd ak loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala yeddu ko ci bu ñu jàngee alquranul karim mbokki jullit yi danañ fekk ci suratul insaan ñoo xam ne dañuy jël seen alal di ko jox koo xam ne jirim la di ko jox koo xam ne miskin la ku amul dara di ko jox koo xam ne dañ ko tëj ca nungu siin maanaam ca kaso ba lañ ko tëj lan moo tax ñuy joxe loolee ñuy joxe borom bi daf koo leeral dane yuufuuna bin nadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira ñoom ñii may tagg day tudd sax seeni tur ñoom luñ masaana nidiral yàlla danañ ko matal yuufuuna bin nadr dañoo ragal lool yawmal qiyaam bis boo xam ne ay wadaa tasaaroo lool wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira loola tax na wa yut'imuuna taama ala xubbi ña ngay jël seeni ñam aw ñam di ko joxe fekk bëgg nañ ñam yu sax mën naa am sax ñoom xiif nañ mën naa am sax seen waa kër soxla nañ ko waaye ña ngi koy joxe kuñ koy jox miskinan kuñ koy jox wa yatiman kuñ koy jox wa asiran waaye nan la ñu koy joxe mooy li am solo innama nut'imukum li wajhillah innama nut'imukum li wajhillah lii ñu leen di jox day jëm yàlla donga tax laa nuridu minkum jazaa wala shukura xoolal loolu maanaam soxla wuñ ci yéen ñu jox leen ñam yi ngeen dem ba appaleenu ñu ñëwaat dinu fàttalikuwaat wala ngeen nu koy fayaat soxla wuñ itam ngeen ñu wax jaajëf baatub jaajëf sax soxla wuñ ko ci yéen soxla wuñ ko ñuy sant ci lii ndax yàllaa tax ñu koy def te yàlla ak cantam doy na sëkk bu leen fàttalikoo ci biir saar wi borom bi na ne inna haadha kaana lakum jazaa wa kaana sa'yuhu mashkura donte waxut ak ñoom waaye ndeke yàlla jëfam sa jëf mu sant ko rek mooy li am solo ñoom nee ñu daa am bis bu nekk suñ kanam boo xam ne dañ koo ragal lool tiit ca lool bis bu ñàng boo xam ne moo tax lii ñuy joxe ñu koy joxe waaye du doon soxla ci yéen jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqaahum allahu sharra dalika alyawm wa laqaahum nadrata wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al araik laa yaroona fiha shamsan wala zamharira mbokki jullit yi lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def te yàlla di ko def loo mu tudd ak jaamu yàlla na góorgóorlu mananteeg bakkanam na góorgóorlu mananteeg seytaane ba di ko def te yàlla rek tax man ngaa def lu baax ba àggal ba mu wóor na lii nga def lu baax la waaye nag ndax ëllëg buñ ko dee seet danañ fekk muy loo xam ne mandarga ma doon tax ñu jël ko wala la taxoon yàlla war koo jël ndax mi ngi woon ci xoolal alxuraan bi muy wax ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun ñi nga xam ne foo leen fekk seen xol day tiit ngir ragal yàlla walladina hum bi ayaati rabbihim yuminuun ñi nga xam dañoo gëm lool aaya seen borom yàlla yi lépp lu yàlla wax ci alxuraan gëm nañ ko walladina hum bi rabbihim laa yushrikuun ñi nga xam duñ bokkaale ak suñu borom yàlla duñ bokkaale kenn nag yàlla lam ca teg mooy li tiitlu walladina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'uuna fi lxayrat wa hum laha saabiquun ñi nga xam ne li ñuy joxe te yàlla sa borom sant leen ñu war koo joxe moo xam ak jaamu yàlla la dañ koy joxe ba àggal tiit sunu yaay Aïcha mas naa laaj laay ji sallallahu alayhi wasallam ne ko
ndax mooy ñiy sàcc nga xam ne jamono ba ñuy sàcc ña ngay tiit seen xol yaa ngay tiit ndax ñooñu la moom noonu la ko jàppe woon ndax mooy ñiy njaalo salaatam ne ko laa yabnata siddiq déedéet du ñooñu de ñii mooy ñi nga xam ne yu salluun dañuy julli nañu war a jullee wa yasuumuun dañuy woor nañu war a woore summa yaxaafuuna an laa yutaqabbala minhum bu ñu noppee nag ànd akum tiit ndax xamuñu ba xam yàlla nangu na ko wala yàlla nangu ko duñ xam ba xam yàlla nangu na wala yàlla nanguwut loolu moo tax boo demee ca asalafu saalix ci bunt boobu da nga cay yéemu ci suñu borom subhaanahu wa taala da ngay gis ñoo xam ne lu réeréeré ci lislaam dañ koy def waaye duñ bëgg sax ku leen ca tudd duñ bëgg sax ku leen ca xam xamal moos yow doomu aadama ci ne jamono bi nga xamee ne lii ngay def yaa ngi bëgg ñu xam ko am na koo xam ne moom yàlla baaxee na ko bëggut ku xam la muy def su ko sa borom yàlla xamee rek doy na ko sëg loolu nag mbokk yi doonut lu yomb waxtaane ko itam taxut yow mi koy wax nga man ko yàlla képp a cay tawfiixal doomu aadama yàlla mi ko man mi ca mën a tawfiixal yàlla ñu ci tawfiixal yàlla mi mën a dimbale doomu aadama ba mu mën a am ixlaas ba yàlla di ko nangul ay jëfam yàlla moomee yàlla na nu dimbale ci ixlaas lépp loo xam ne noo ngi koy def mbaa nu koy wax yàlla na yàlla rek tax yàlla bëgg aw tagg yàlla bu mu tax ñuy wax bañ aw ngañ yàlla bu mu tax ñuy wax lépp lu nuy wax yàlla na nu yàlla dimbale boo gisee ma di ko ñaan mooy dama xam ne yombut te xam naa ne yéen ñi koy dégg do xam naa ne xam ngeen ne yombut lépp loo xam ne yomb na ci jaam bi rek yàlla ko yombal wallahi alladi laa ilaha gayruhu lépp lu yomb ci nit yàlla ko yombal kon nag yàlla na nu yàlla yombalal ixlaas lépp lu nuy wax yàlla na yàlla rek tax yàlla na yàlla dong gis kam ko gis yàlla na nu doy sëkk wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin